ma fen nga ne ma señ bi da ngay fen te du problème parce que sa señ bu la roussé te jox la cër waru la fena deug la mais bo amé fayda te gëm señ bi bu fené nako señ bi da ngay fen te du yak and bi ba sonko dafa fen te yakul ben and problème amu ci problème waru ci am de non mo warul am mo waxone né 22 septembre ma jox len 22 passé joxé wul dafa fen mais wax sonko dafa fen du délit du problème waru ko don de tu deug rek len and ak sonko mu war ñu jité ci deug du suñ bour dañoo bokk borom muy jam ñuy jam dafa fen point problème waru ci am ni fitna mais xam nga lu mu wax mom mi waxone dembu netele amul man def ñak man nga genn ci mune na sénégalais muy rew mi da fay metti lañ fogone amul lañ fogul mo wax légui nak xam nga lo ci jangé sonko mo am importance wala sénégal mo am importance a ñenn ci sénégalais nak mom sonko lañ jox importance sénégal lañu bok mu juddo fi ñu juddo fi mu yaru fi ñu yaru fi mu bëgg sénégal ñu bëgg sénégal muy sénégalais ñuy sénégal ñu gis ni réew mi namuy doxé baxone ñu am yaakar ci mom pour mu défar réew mi ñu bok réew mi su démé ba sonko mom ñu def ko priorité ci kaw réew mi ñun xamatuñ suñ bop xamatuñ ñoy kan xamatuñ fuñ jëm sonko bala muy judd sénégal existé na insha allah dana dé ta sénégal du dem yalla gudd fan nak yag fi lol te wir ndax mu dund yakaluma ta man man na dé suba mom dund mais dana dé ta bu dé sénégal len koy sul dejeul ko ba paré nit ñi continuer seen dund kon sénégal ëpp sonko mo ëpp khalif général bi ku gën sonko gën ko ndey gën ko bay dund na ci réew mi ba dé te réew ma ngi nek kon bu nit ki ñew ngir jappalé la li nga bëgg ak li ngeen bokk nga bëgg nit ki ba tek ko ci kaw lolu légui wax sa avis ñu japp la ku ne waron nako def ci adina bam dess sonk ak jomay ak seen nguur nanguna ndax ñom cioti cioti yiñ leen doon cioti cioti mo leen may importance way amuñu ben importance pourtant waxon na leena sonko du solution amul solution te meunt ak indi solution mais état amul solution lay bi gëna ñak fayda bu may dégg Macky Sall yak na Sénégal mais sonko dégg yéni pour mu défar Sénégal bu meunta défar na wacc da sax Sénégal dafa baxo sak élection président